dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima bishra yawm alxamis bekten bisu alxamis ku tedd ki bis yëpp bis bu ci nekk la ca di aw yiw ak la ca di njariñ suñu borom jox na ko waxe na ko nu nekk ci laamuk alxamis ji la waxe ne laa yantahi nafsi li xayril afiyadi xawaaya lis sabili xaadatu yadi nee na lépp nee na lu amul njariñ du jëm ci jëmmam la mu njariñ du jëm ci jëmmam nee na plaisir am bànnee xam mooy yoon yàlla mi mooy al islam te nee na loolu làmmeñu loxoom moo ko wax xawaaya lis sabili xaadatu yadi bu la waxee nag làmmeñu loxo boo xamante ne bii baaraam yooyu ñoo jàpp xalima catuk xalima mooy làmmiñu loxo mooy xaadatu yet yi mooy sama loxo wax na ko sama loxo ko wax xawaaya li sabili xaadatu yet yi laa yantahi nafsi li xayril afiyadi xawaaya li sabili xaadatu yet yi ci bisu alxamis la ko bind ci fërsa bi ci laa bëgg a waxaale loolu bu doonoon am njaay du ma waxaale dama naan bëgg naa ko rek ka koy jaay li ma jox na la ko addiya du ma la jaay man de ku ma war a maalal Mbàkke ak Tuuba wallahi doo ko réccu ëllëg bu boobaa danaa baaxe nag ñu ma bokkal réew mi te bokkal ñoom diine ak doxug réew mi kii di Ousmane Sonko moom ñi mu àndal maa ngi leen di ñaan lépp lu ñu mën ci dal ñu def ko ndax it ëllëg a tax te ñun ñëpp faaw ñu dugal ñu ci pax Mbàkke Bawol fa la ko tëdd ci feeñe kon ñëpp war a warmaal fa mu feeñe dëgg la politique xew na ci réew mi ni mu xewee ci réew yëpp waaye réew mii dafay réewum Serigne Touba nañ dellu si ñun ñëpp suñuy xel nañ ko dellu si Ousmane yow am naa droit wax ak yow ay kilifa tax masa ñoo wax ak yow xam naa ne xale bi ñeme nga am nga fit waaye bu la kenn conseillé ci liy nuru ak fet ku na xam ne fet ndax mën naa gaañ te wuroo kenn ku yéene lu ñuy gaañ man comprendre naa bu baax saw doxi la ko waral it xam naa ko ndax it du ak neen ñi may waxee dafa jar settantal li ñuy koy ma tax mu jar settantal bu ngeen warmaalee Tuuba ak Mbàkke Bawol kon li ngeen bëgg fu mu tawe faw mu wal ku ci warmaal lu nag ëllëg da nga réccu bu ñu dajee ca ku tedd ka da nga réccu yow nag bëgguma nga bokk ci ñi réccu yéene ma ko kenn sax bëgguma kenn réccu waaw nul n'est parfait tubaab moo koy wax waaye allah kulli xaalin lu xew dañ koy wax lii soutien la bu ma leen di jox ak conseil boo xamante ni bii ñor na ma bëgguma mu seey wax dëgg yàlla man war maal ko tedd gi lu mu mën a lu mu mënul ndax barke dinaa yónni Serigne Abdourahmane ci yow xam naa ni ngeen di demee faw mu ñëw ci yow naa ko wax lu biire lu dul génn man ak yow ak moom ndax bëgguma mu génn lii ngiru mbóot bu ca génn saa su ne nga génne lépp déedéet muy dugg fu ne waaye insha allah jàmm dina am bu ñu góorgóorloo tuuti rek ak dal dina am wallahi Tuuba ak Mbàkke du ñu fenn te du ñu fenn
bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañ jàppale bu baax ci liggéey.